asalaamaaleykum mbokki internet sunu live TV dal leen ak jàmm li gën a fës yéene kaay dañ koy daal di door ak coowal Karamba bi nga xam ne moo lëmbee dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp moom la ñuy waxtaanee ndax Karamba dañ ko daal di ŋàññi ne Karamba du Sénégal te Karamba bëggul Sénégal ndax bu bëggoon Sénégal li muy def daf koy def te yàlla rek tax du xaar fédération du xaar état Karamba daal di lay génn tontu ñenn ñi nga xamante nag ñooy dal ci kawam nee na ginnaaw yàlla victoire bi ci loxoom la ko sunu borom daal di teg bu bëggul woon Sénégal match bi nga xam ne doon na ko amal ci digganteeg Égypte du dem ba stade Diamniadio yàq ci xaalis bu bëri tour deretam Karamba nee na leen rek la soxla ñu assuré ko yëg ko daal di koy jëli fii ci Sénégal yóbbu ko fële ca Qatar bu dee xaalis ak am na ko mais nañ ko assuré bu demee Qatar dinañ ko teg ci condition yu baax muy mën di jëflanteeg joueurs yi ndax liggéey bi nga xam ne bëgg na ko def mënu ko liggéey fii foog mu dem jàkkaarloog joueurs yi am autorisation bi di jëflanteeg joueurs yi am badge yi ñëpp fépp fu mu bëgg dugg fa loolu la Karamba daal di fësal nee na dara yóbbu ko Qatar du liggéey dimbali yi nga xamante ne mooy équipe nationale te ñëwaat lépp loo xam ne nag sunu borom moo koy may na ko buñ ko daal di lan ngaañ si tedd bu mu def wala si comportement bi sunu borom mooy may te sunu borom gëm na ni may na ko xam-xam.